ziyaar wor mal jox jël kontaan continue mer maitrise waaw loolu saal di weeku moom acca rang muy abonné ak partage sama gaay pege naa leen ziyaar leen acca ñu ñëw rek ci nouvelle boo xam ne neex na trop muy Sénégal dem na finale moog Niger par équipe léegi nag buñ ci jógee tey individuel lañ doon def am nañ 3 finale encore par individuel mais 66 kilos dañ koo ñàkk par demi finale 86 kilos encore dañ kaa ñàkk par demi finale léegi nag 66 kilos muy Mamadou Diouf bu Ñojoor dem na finale par individuel 100 kilos muy Tony Junior dem na finale par individuel plus de 120 kilos muy ordinateur Modou Faye dem na finale par individuel kon am nañ 3 individuel finale am finale par équipe ñun ak Niger kon sama gaay ala accu rek comme ni ma ko waxee woon rek nañ ci nekk rek waaw képp kuy sénégalais daal nga bàyyi ci xel to nga xam ne nag ah Niger moo yor drapeau bi di ko nangu woon ci ñun demaat nañu ak moom finale encore kon dañ ko war a récupéré waat parce que booy xool Sénégal bi muy dem si CDAO walu champion d' Afrique ba léegi li ñu perte finale bariwul waaw li ñu ko perte bariwul dara kon nag dem nañ ci bay passé ba ñàkk finale boobu def leen le tout pour ñu récupérer suñu drapeau booy nag ay jambaar lañ ay garmi lañ li ci des nag ah ñun ñi nekk ci ginnaaw ñun ñoo ci des am na loo xam ne tamit ñun ñoo ko mën parce que ñun kon ngeen bàyyi ci xel bu baax Père Amouras ah nawoon fawoon lawoon la nga xamoon ah jox ko si ki nga xam ne mooy sa adjoint muy Bafa secré bi bu ngoonee it nga jàpp ci am waaye ko focal wax ak moom li nga war a wax ak moom lépp loo xam ne nag bu ko defee ah am ndam yow moom Père Sénégal dañ la war a delloo njukkal xam nga ñu ngi lay defal sargal le 12 bii di ñëw waaye dina ub noonu parce que làmb lépp luñ la ci defal rek dañ kaa mérito kon association bu mag boobu nga xam ne moo dundur Kordiey moo ko jiite mooy defal Père Amouras sargal bu rëy fale ca palmarin le 12 bii ñu jëm muy le 12 août kon nag képp kuy leader rek ñu ngi lay woo foofu kon nag sama gaay ngeen ñaanal Bafa yàlla may ko ndam moom équipe bi yëpp ñoom ñëpp waaw kon nag mu ngi noonu partagé leen ko ngeen abonné képp ku ko déglu dégloo ko sa morom nga xam ne nag am nañ 3 finale par individuel am nañ finale ak Niger par équipe kon Sénégal mbir mi seen mbir la nekk leen ci.